xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Mansour Faye di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall ak Ndeye Saly Diop di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall waaye tamit ak kii di Moustapha Diop daal di nekk akub ancien ministre tamit ci régime président Macky Sall. démb dañ leen a convoqué woon ci biir division des investigations criminelles bii di DIC. lu sabab nag ñett ministres yooyee bokkoon ci régime président Macky Sall démb ñu convoqué leen woon ci biir division des investigations criminelles moo ngi bàyyeekoo ci commission d'instruction bu daal di nekk ci haute cour de justice. waa commission d'instruction bu daal di nekk ci haute cour de justice ñooñee ñoom ñoo sàkku ci waa DIC ngir ñu daal di jël liñ dippee mandat de comparution maanaam mandat bi nga xam ne moom la ñuy jébbal ministre yu war a daal di jaar ci haute cour de justice ngir waa DIC daal di koy jël daal di koy jébbal ñetti ministre yooyee ngir ñu daal di xam bés bi nga xam ne moom lañ war a daal di jaar biir assemblée nationale ngir daal di taxaw daal di layoo ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Ndeye Saly Diop waa DIC daal di nañ koy jébbal mandat de comparution ba noppi daal di koy xamal que ne le 19 mai 2025 bi ñu jëm lay dem biir assemblée nationale daal di fay layoo jëmale ko ci liñ ko daal di jiñ akub détournement ci fonds Covid 19 bi. waaye tamit ginnaaw kookee kii di Moustapha Diop waa DIC tamit daal di nañ koy jébbal mandat de comparution ba noppi daal di koy xamal que ne le 22 mai 2025 bi ñu jëm lay dem biir assemblée nationale daal di layoo si liñ ko daal di jiiñ akub xaalis bu mu luubal jëmale ko ci fonds Covid 19 bi. waaye tamit kii di Mansour Faye moom i tamit waa DIC daal di nañ koy jébbal mandat de comparution daal di koy xamal que ne le 26 mai 2025 bi ñu jëm lay dem biir assemblée nationale daal di taxaw ci haute cour de justice daal di layoo si liñ ko daal di jiiñ akub luubalu xaalis ci fonds Covid 19 bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.